jërëjëfati sëñ Béthio jërëjëfati sëñ Béthio jërëjëfati sëriñ Béthio jërëjëfati sëñ Béthio waaw waaw waajal togg ajuma yi ci ndigalu moom soxna Aida sang bi nga xam ne bii dafa yónnee ndeysaan sëñ Saliou Samb universel sëriñ Saliou Samb mu teewee ko te ànd ak ñun moom togg ajuma yi ñoo ngi nii tey le mercredi 6 novembre 2024 ñoo ngi nii di dem ferme ba ndeysaan à Aizonville waaw dañuy dem ferme ba uti gàtt waaw dañoo jàppoon def ay xar ay gàtt waaye nii mu demee ñu ne dañ koy def ay ginaar yi nag ñoo koy rayal suñu bopp dafa lépp waaw ñoo ngi nii tàmbali liggéey bi ñëpp jàpp si borom jamono ñuy baa ngi nii ñuy raxas waaw ñoo ngi course yi tàmbali alek buur yàlla lii mooy dëggi mbiru sëriñ bi dañ ci yokk aussi dolli banaan yi là par exemple pour les pièces de banane dolli sow vanille yeeg yooyu moo ngi nii j'ai 120 bouteilles d'eau yoo xam ne chaque vendredi itinérant ma Ndiaye moo ma ko yónnee pour ma jënd ndox boole ko si waaw moo ngi nii jërëjëfati Serigne Béthio jërëjëf waaw waaw ah yëfee nekk nii waaw moo nekk nii lii saaku ceeb yi la moom la ñuy waajalee saa su ne gis nga ko 2 sacs de 20 kilos lañ koy def moo ngi nii lii mooy li nga xam ne moo jëm ci nokkos yeeg yooyu moo nekk nii gis nga ko ndugg beeg yooyu lii voilà soow yi nga xam ne moo jëm ci càkkri bi ndax dañuy def càkkri aussi waaw dañ siy def càkkri yi yëpp yee nekk gis nga ko dëwlin yeeg waaw bool yi nga xam ne yii dañ koy jël mooy boolu càkkri yi waaw yi ñuy def càkkri waaw yii mooy yi ñuy def càkkri yi voilà yii nag ñamu kii bi toggee xéwal yeeg yooyu waaw xéwal yeeg yooyu waaw xéwal yi nag moom fii lañ koy def waaw ñamu ndawal beeg yooyu voilà moom la ñuy def fu mu ne nii suñu yëf yi pare nañ ko depuis ba démb moo ngi noonu mariné nañ ko voilà defar nañ ko gis nga ko depuis démb dem naa ferme ba ñëw mariné ko bàyyi ko mu jàpp bu baax waaw suñu yeewoo fajar ju commencé ko lakk dibi wala ñu saaf ko fuur wala kii teg këriñ bi saaf menu bi nag suba yaasa la waaw yaasa ganaar la ñuy def waaw yaasa ganaar la ñuy def moom la ñu waajal gis nga oignon yaa ngi nii waaw waaj nañu soble yeeg yëpp jërëjëf waaw oignon yeeg poivron yeeg yëpp waaj nañ ko moom nii olive yeeg yëpp a ngi nii waaw waaj nañ ko càkkri bi moo ngi nii moo nekk nii waaw sant rek léegi ak sa Mambuso da ngeen jógee fajar ba léegi yéen a ngi ci liggéey bi fi mu ne nii càkkri bi ngeen di defar càkkri baa ngi nii moom la ñuy tey dañuy defar waaw Amir Mati woon ma yëf yi réveil à 5 heures du matin teg nañu soosu yaasa bi soosu yaasa baa ngi nii réveil à 5 heures du matin di waajal lakk ganaar yi muusal nañ ko ba pare muusal baa ngi nii ganaar yëpp muusal nañ ko moo lakk rek moo dees gaa yaa ngi waaj ñankatang bi cuiseur baa ngi nii gaa yaa ngi si ñankatang bi di waaj waaw waaw ñëpp a ngi ci yëf yi waaw jëwriñ Magumba il était là depuis 5 heures du matin nekk si wàccaay yi waaw waaw ñoo ngi si wàccaayu càkkri bi une polyvalente jëmb kebe ñing moo nekk si wàccaayu càkkri bi nii waaw waaw ñoo ngi si wàccaayu càkkri bi bi sukarin aw la xam yi waaw waaw lépp a ngi dox waaw càkkri baa ngi nii waaw càkkri baa ngi nii soxna Aida Saliou moom la nu war a gis ni ko jàkk te xef waaw waaw
tàmbale nañu lakk ganaar yi mu ngi nii ganaar yi dañ koy lakk mu ngi nii waaye ngi nii di ko takkati di waay gën a gaaw la gën a neex le mooy gën a gaaw la gën a neex le mooy laajal ma ñi ko jot a ñam ñoom de yëg nañu xéewalu Sëriñ Béthio waaw waaw gën a gaaw la gën a neex le mooy gën a gaaw la gën a neex le mooy laajal ma ñi ko ñam ñoom de yëg nañu xéewalu Sëriñ Béthio waaw waaw Sëriñ Béthio baax taxaw ci mooy dëggal caakiri bi mën nañu caakiri bi pare na def nañ ko si paquet ba pare moom ngi nii pare na mu nekk nii caakiri baa ngi nii ñu koy waaj ci ambale waaw caakiri baa ngi nii caakiri baa ngi nii waaw def nañ ko si ay kees ñoo ngi ñëw waaj a ambale banaan yi ak yooyu ndoxu itam ma njaay moo ngi nii ndox bi pare na waaw ñu paquete ko ndox banaan pomme way lakk baa ngi daw ba léegi ak jëwrin ñaaña lakk baa ngi daw yaay sëñ Saal moom bu soo waaw lakk baa ngi daw yaa ngi ci lakk bi ba léegi ndeysaan waaw waaw léegi mu pare yaasa bi léegi mu pare waaw sax bu nay nii lañ ko def day am fruit mooy noonu ndox am caakiri ak boo tijji rek day am fruit am mouchoir am kuddu am ndox waaw mooy noonu waaw maam borom jamono tamit ak moom day yóbbu ñoom tamit dañuy yóbbu seen école ñoo ngi nii dañuy yóbbu seen école dañoo jël si 20 la ñuy jël si 20 ñoom 20 la ñuy yóbbu waaw 20 la ñuy yóbbu. waaw fu mu nekk nii de wax dëgg yàlla ñoo ngi dem distribution bi mooy première partie distribution yi en fait dañuy dem benn foyer boo xam ne c'est un foyer pour femmes isolées. waaw ay famille isolée ñoo fa nekk wax dëgg yàlla ñoom la ñuy yóbbul xéwal yi ñoom daanaka ñoo ngi koy xaar bu garaaw ndax seen responsable bureau bi foofu sànq woo na ma di ma laaj ndax dinaa ñëw waaw wax dëgg yàlla mais dañ koy def ci sutura bëgguma ñu xam fan la ak yooyu ndax sutura doomu aadama waaye nag maa ngi nii di dem ci yoon bi waaw di ko yóbbu wax dëgg yàlla maa ngi nii di ko yóbbu maa ngi nii di ko yóbbu waaw maa ngi nii di ko yóbbu di santaat bu baax di ñaan sëñ Béthio mu yàgg fi soxna Aida yàgg fi lool te gën a wër lii rek ab cant la waaw teg la ci cant gi bernde waaw joxe lekk moom wax dëgg yàlla moom joxe xewal moom loolu moom day yëfi sëñ Béthio moo tax santaat nañu bu baax a baax a baax